ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakkoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem niraan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bi Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziara fas yéene ànd ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak juróom benn di 16e épisode di nuyu kippaango yi ni ma koy waxee rek support Xam Sam Réew ci Amérique sëñ Bamba Mbeng sëñ Basiru Fall ñoom leen di nuyu di leen ziara sàmm sunu mbatit sunu doom Ablaye Cissé Saa Wolof gis nañu njañ sa yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy def kippaango cosaanu Sénégal di ko jébbal Cheikh Awa Balla Gaye di jégalu bu baax a baax ndax sunu kippaango bopp gii di daara yi Serigne Moussa Ka nga xamante ni lu bari ci li ñuy waxtaane moo ko leeral bu dul li tubaab yi bind nuyoo ba ak ziyaara ba dañ koy jébbal Cheikh Abdoul Ahad Ka di nuyu bokk yi njañse ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. kon jëkkante ak waxtu wi rek dañuy tàbbi ci fukkeelu pàcc bi ak juróom benn fukkeelu pàcc bi ak juróom benn nag dafa mel ni dananu wàññeekuwaat ba ndar ndax fukkeelu pàcc bi ak juróom 15e épisode bi ñëwoon nañu ak yéen ba ni sëriñ bi ñëwee Ndakaaru ba dugg ci gaalu géej gi di ville de Pernambouc ngir dem Gabon waaye dafa am jëmm joo xamante ni bii mbiram dafa lëkkaloo ak mbirum sëñ bi ci Gabon ndax ak yóbboom Gabon dara sababu ko lu may jébbalu gu mu jébbalu ci Sëriñ Tuuba kooke nag du kenn ku dul Samba Lawbe Penda buur ba Jolof bi ñu attee sëriñ bi ci le 5 septembre yóbbu ko Gabon ci mu yegg fa ci octobre 1895 novembre lañ ca teg décembre atum junne juróom ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom benn 1896 dal di tero ca ñaareelu fanu at ma le 2 janvier ki nga xamante ni bii mooy gouverneur général de l'AOF di lieutenant Chaudié moom mi nga xamante ni bi ñu créé AOF ci ab dogal bu amoon ci fukki fan ak juróom benn ci weeru juin atum junne juróom ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom décret du 16 juin 1895 moom la ñu taboon takkal ko ndomb ak tànk ngir mu doon gouverneur bu njëkk boobu AOF ñu jël Louis Guillaume Moutet fal ko muy gouverneur du Sénégal bu njëkk ci AOF muy Afrique occidentale française yeex gu mu yeex a ñëw moom gouverneur général moo tax Moutet moo convoqué kuréel googu di conseil privé ci juróomi fan ci weeru sattumbar ngir ñu àtte sëriñ bi wala ñu jël ab dogal ngir génne ko réew mi su fekkoonte ni gouverneur général Chaudié ñëwoon na kon moo ko doon jiite mooy doon président wu conseil privé bi waaye moom yàlla dogal na doon na gouverneur u AOF nekk na fi ba jóge fii te gisantewul ak Serigne Touba waaye teewul nag ba ñuy séddale cëri noonu Serigne Touba yi
sedd nañ ko ci te jot na wàllam ndax moom bi sëriñ bi bàyyi ko Ndakaaru ñaar fukki fan ak benn ci weeru sattumbar juróom benni fan lañ ca teg ci ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru sattumbar ci la lieutenant Chaudié doog a ñëw Sénégal wàcc Ndakaaru jëlaat gaal wàcc Ndar moom moomu nag ci ñaari fan ci weeru janvier 1896 dajale na kuréel googu nga xamante ni mooy conseil privé bi àtte woon sëriñ bi waaye bi yoon muti nekku ci jiitewu ko ndax kilifaam ñëw na kilifaam di lieutenant Chaudié moo woote ngir ñu àtte Samba Laobé Penda àtte ba duma ci ñëw day gudd waaye li ñu def bi ñu àttee sëriñ bi ci conseil privé bu 5 septembre indil naa leen lettre bi nga xamante ni mute mi fi nekkoon bindoon na ko le ministre des colonies wax ko ni ñu doxalee fa ñu jaar ba jëlub dogal ni dañuy génn sëriñ bi moom mi nga xamante ni bii mooy lieutenant Chaudié moom itam bi mu dajalee kuréel googu ngir ñu àtte Samba Laobé Penda ci ay tappale bi mu noppee bind na le ministre des colonies na ko mute defe woon ginnaaw conseil privé bu 5 septembre bi mu àttee Samba Laobé ba ñu jël ab dogal ni moom it dañ koy yóbbu Gabon ñeenti fan lañ ca teg ndax ñu ngi ko àtte ci ñaari fani janvier ci juróom-benn fani janvier atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn le 6 janvier 1896 moom mi nga xamante ni bii mooy Chaudié doon nga xamante ni lettre bi mu koy bind maanaam titre yi am yëpp def na ko ci l'inspecteur général des colonies gouverneur général de l'Afrique occidentale française officier de la Légion d'honneur à monsieur le ministre des colonies Paris direction politique commerciale bureau de l'Afrique foofu mooy bunt bi nga xamante ni bii muy direction politique et commerciale bureau de l'Afrique fa la rapport yi doon jaar gis nga li ñuy tiitaru officier de la Légion d'honneur nga xam ne ku ko mas a am saa booy bind say titre danga ko ciy boole waaye njaag boroom dënd yi day bañ ko bëggee jox ci njaareet moom dafa gàntal moom moomu nag moo bind ministre des colonies mu ne ko yow monsieur le ministre am naa mbégte lool di la saabal di la wax dogal bii ma jël te mu dëppoo ak article 4 ci décret bi amoon ci fanweeri fan ci weeru sattumbar atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar l'article 4 du décret du 30 septembre 1887 ni ko nag jël na ab dogal ci ndajem conseil privé di amoon ñaari fan ci weer wi ñu nekk muy janvier dogal ba nag mooy yóbbu Gabon Samba Laobé Penda ex Bourba Jolof li tax ñu jël ko nag mooy crime de trahison war gu mu war tubaab yi moo tax ñu àtte ko ba jël dogal boobu mu ni ko Samba Laobé moom la ñu faloon ci nguurug Jolof gi ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk 1890 gannaaw ba nga xamante ni bii Albury dem na fii sax jëfandewu fi
baatub gàddaay waaye fuite maanaam daw na la bëgg a wax te loolu du dëgg. Alburi dawul dafa gàddaay. moo ni ko nag nun noo ko faloon ci at moom waaye bu yàgg ba léegi ay ñaxtu yu bari bàyyikoo na Jolof moom daal li nu doon séntu ci moom amuñu ko te noonu ñu ko fal nag danoo am sañ-sañu am lu nu doon séntu ci moom. kalaame yi bari na lool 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 payum lempo mi doxut, lempo bi duggul. soññ nañ ko ba tàyyi ngir mu góorgóorlu ci fayu lempo bi waaye lempo bi fay gi yeex na lool. li ci duggaku liñ ci fayooku su néew sax ci kaw ay jafe-jafe lañ koy fayu. ci atum junne juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent muy bi mu doonee buur ba Jolof bañ teg ci ñeenti at, gouverneur bi fi nekkoon doon Delamotte moo doon gouverneuru Sénégal. moom ci at moomu yaakaaroon na ni Samba Laobé dana góorgóorlu ba loolu tax na mu wutoon ndaw yebal ko ci wetu Samba Laobé buur ba Jolof jox ko ndombak tànku résident. ndaw loolu nag doon kenn ku dul interprète, le meilleur interprète boobu nga xamante ni bii mooy Ma Abdou Lo wala Fara Biram Lo. mu ni nag bi ñu jëlee Ma Abdou Lo def ko résident ci wetu Samba Laobé moom moomu nu fa yebal ay jafe-jafe rek la amoon. Samba Laobé tegu ko woon fenn, daf ko daan jëw. amul wax ju ñaaw ju mu tegul ci ndoddum Ma Abdou Lo moomu. ginnaaw loolu itam ak ñàkk faydaam moom Samba Laobé tax na ba kaaraange amatul Jolof, sécurité amatu fa. sécurité kaaraange amatul ci seen alal ak ci seeni jëmm. loolu taxoon na jëloon nañu ab dogal ngir wàcce ko wut keneen ku ko wutu. waaye jamono yi ñuy xalaat loolu nag te la beneen xew-xew bu garaaw dalaat ci kawam. mu ne loolu dal ci kawam nag mooy yëngu-yëngu yi nga xamante ni amoon na ba ñu jàpp ci sëriñ bii di Ahmadou Bamba. moom moomu nga xamante ni ay mbiram moom sëriñ boobu di Cheikh Ahmadou Bamba, ndax li tubaab yi bind laa doon dawal, ndax léeg-léeg dañuy sàllawlu sëñ bi Ahmadou Bamba rek dañuy wax, waaye ci njañse yi ndeysaan dafa am mbokk taalibe boobu daf ma wax ne ma yow bu tubaab yi sàllawloo sëñ bi yow del wax Cheikh Ahmadou Bamba. maanaam bu ma dawal li tubaab yi bind muy sàllawlu gi ñuy sàllawlu sëñ bi ñoom bu ma leen ci topp. kon ñi ngi wax gouverneur bi ni ko yëngu-yëngu yooyu amoon nga xamante ni bii ci la ñu jàpp sëriñ boobu di Cheikh Ahmadou Bamba, te la ca xewoon biñ ko àttee ci conseil privé, gouverneur mu te bindoon na la leetar muy ba ma doon dawal fan yële ci épisode yi jàll ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru sattumbar, muy lettre numéro wala rapport numéro 1224. ki nga xamante ne bii moo tegoo mbirum nit ñu ñuul yi
la direction des affaires indigènes ñoom tegoon nañu bët doxalinu Samba Laobé te ànduñu ci woon ndax kooku nga xamante ni mooy le directeur des affaires indigènes nee na gis na ni Samba Laobé rek ci ñi nga xamante ni ñoom tubaab yi ñoo leen takkal ndomb ak tànk moom Samba Laobé rek lañu gis ni jàppale wunu bi ñuy jàpp sëriñ boobu di Cheikh Ahmadou Bamba jàppale wunu joxunu ay soldaar moom le directeur des affaires indigènes sax jot na ay xibaar ci lëkkaloo goo xamante ni Samba Laobé lëkkaloo na ko ak Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba moom nga xamante ni ab sëriñ la buy woote jihaad mu ni nag bi nu amee lu ñu nu saabal ci xew-xew boobu gannaaw ba nag la mbir ya leer naññ li ko leeral mooy benn lettre boo xamante ni ab copie ngi nii man di ko booleeg rapport bi lettre boobu noo ngi ko gisee ci kaakay Cheikh Ahmadou Bamba ay bagage am te puis biir lettre boobu Samba Laobé ma nga cay wax Cheikh Ahmadou Bamba ni ko bu ñu farmankoo ba noppi ci tool yi weeru novembre ak décembre dinaa jël samay cadeau samay soldat jox la ko nga boole kook say taalibe ngir ñu dal ci kaw yéefar yi loolu nag man Samba Laobé bu ma koy def tubaab yi dañoo bëgg a nangu sama nguur lettre boobu nga xamante ni moom gouverneur Chaudié miy wax lii xam ngeen ni tubaab yi ku leen daan jëfal ku nekk it amoon nañu fiche individuelle ci yow di bind ci yow Samba Laobé lettre bi def naa du jar ma ciy dellu si Sëriñ Fallu wax na ko di lettre boo xamante ni ma Abdoulou bi ko bind moom Chaudié mii wax mu gën a xam ni loolu du dëgg ab complot la woon te li ci gën a xoromu ma Abdoulou soo demee ci àtte ba ma ngay wax ni lettre bi tournée bi ma doon def ca booru Bambey ci laa fekk ci àll bi benn néeg boobu kenn dëkku ci ma fekk fa ay gaal yooyu ñi ngi bokk ci gaali Ahmadou Bamba bañ koy jàpp le 10 août mu ubbi gaal jo fekk ci lettre bi te bokk yi sëñ bi Mbàkke Bari la génn jaar jeewal dem Kokki dem Louga loolu di ci Njàmbur ak Jolof Bambey nekk ca Bawol moom li tubaab di wax ni un crime n'est jamais parfait loolu aw lay la woon ngir wax fa mu jëlee lettre boobu nga xam ni moo ko bind mu ni nag lettre boobu bi ñu ko gisee mu doon mbir mu kiimaane ci le conseil privé bi ñoom ñëpp ànd ci ni Samba Laobé ex Bourba Jolof dañ koy génne réew mi yóbbu ko Gabon mu ni ko nag moom dem na sax ndax gaalu géej gi fi njëkk a jaar Ndakaaru tey jii di juróom-benni fan di bis bi ma lay bind lii tey ci suba lañu dugal Samba Laobé ca bato boobu muy gaalu géej gi ngir mu yóbbu ko fi nga xamante ni bii mooy
Gabon dafa mel ni lettre bi wala rapport bi jëm ci mbiri Samba Laobé du xaj ci waxtu yi ndax li ñu joxoon ci waxtu mat na kon fukkeelu pàcc bi ak juróom benn fii lañ koy yemale li nga xamante ni Chogué moo ko bind di ko yónnee le ministre des colonies bu ñu ñëwee ci fukkeelu pàcc bi ak juróom ñaar danañu ko eggale doog a dem fekki sëriñ bi nag Gabon ak jafe-jafe yi nga xamante ni tàmbali na fa am kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom ñaar di 17e épisode ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba Abdullahi loolu moo wóor ne dogon kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni ra